suratul fajr wal fajr ginna ci fajar fajar bis bune mota muy wax ne wala yalin ginna ci ay guddi ashirin yuy fuk yalla luko neex ginne ci ay mbinde fam wute jam daganul ñu ginne ludul ci yalla waye den lu yalla ginne ci mbinde fam yi xamna nu ni amna solo de fukki guddi yoyu moy ashurul zilhijja mana fukki guddi mana yi nga xamni mo jekk ci wéru tabaski moy layalin ashir guddi foor la moy layali munajati musa wa shaf'i wal watr ginna ci shaf ne moy zawj père shaf moy lo xani ñaar yo xamni dañuy andando zawj moy yaar yu andando duñu man takaliko lolo tax ñuy wax zawj zawjay na'lin di wax goor ak jabaram zawj aywa aywa yaar yu and duñu war takaliko zawj la wa shaf ginna ci shaf moy luy do père wal watri ak luy toll luy don ben rek moy fard de nga yalla mo xam la nek ci maana yoyu ci ak reey ba mu ginn ci wal layli ginna ci guddi ila yasri ba muy dox nana di dik di ñew wala muy dem ila yasri ba muy dox de nga yasri moy royat joge wul ci waaw sara yasri moy melna rañan na di dox de nga sara yasri dañ ko ci lu melni ndox muy royat di walu dem la ila yasri hal fi dalika ndax nek na ci sama ngiñ di ma giñ way qasamun ngiñ ndax mat na ngiñ di hijrin ñal kuy borom xel ku xam li ci ne ah kay ya rab mat na giñ yi nga xlu reey la shahidna bi dalika alam tara ndax xamula yow muhammad kayfa fa'ala rabbuka nan la sa borom defon bi adin ci at gan at bu jek adu di rab waxuma adu saniya donte qasam dik na ci alquran te moy samut gi nga xani moy qawmu salih ñoy adu saniya adu ndaxte samut seti ad gu jekk la motax ñu wax adanil ula leg leg moy adu iram amma buñu tuddé mam jaak sedje ñu né ad ak samut waye toujours fo leen fek ci alquran ñoy ci solo bu noppé ci qissa ad qissa samut ba alquran daj li anna samud min ad motax ba nga xamé ni zuhair neena ka ahmar ad thumma turdi fataftini ñu né dafa joom fofu ah de nga ahmaru samud la bëgg wax ndax qudar ibnu salif la ci djublu te koku samud la bok moy akhiru naqati salih ñi ngay tasiba gannaaw ga am mu'attibuna yo xande ndax am de djumul nak li an samud min aad ay sotam la kon fa qudar min aad kama annahu min samud la tam dañ ko bi aad ban aad aadu iram moy aad lula bu jek zati al-imad badi borom gudayi taxaway wax nañu kéman ci seen gudday neñu kenn daana am gudday ñenti téméré qasab wallahu a'lam allati ñinga xani lam yukhlaq bindeful misluha lu demé nañu ko toll ni ñoom fil bilad ci rew yi ci adina yépp ci seen doole jaak seen kartan gu bare alquran mom nassam sédel na leen ni kenn ku toll na ñoom amut miqdaru gudday ba nak bokul ci lafzu aya bi xeyna li min tafsirin warid tafsir bu jek nak su joge ni non la ko yonen fure won fa huwa kama qala sallallahu alayhi wasallam lam yukhlaq mithluha fil bilad ken bi maso tibind ku toll mom ci fi batshihim wa quwwatihim wa samud ak samudit ni ko waxe sati ada alladheena ni nga xani jabo ño dogon as-sakhra khair wa jam'u sakhratin wa takhaduha buyutan wa tanhituna min al-jibali bat koku liggey samour ñoo daan yett ay kër ci xeer yi xeyna bo demé fi ñu Afghanistan ñoomit yett xeer di ca dëkk koku lay sa bixar yi kandaw ndax loolu amna ci kawsu waye yalla limé nako xewal yi mu defal won samour te santuñu ko mo leen may budé ci suuf bu talli ñu tabaxi étage budé ci fu dëgër fi xeer yi ñu di ca yett ay neek ma watan hituna min ajib watattakhiduna nam ko xé min suhulha qusuran wa tanhituna min al-jibal buyutan aminin a fofu fuñu non bil wadi fuñu wax wadi qura samut ño fa nekkon wa fir'auna ak fir'auni dilawtadi kay boromi get dana daj ay get di ci kumu nara bugal di ko ci yew alladheena ñi xani taxaw bewon nañu jegi won nañu dayo fil bilad ci rew yi faksaru bañu barel al fasada ak yaq fihi di ray di yaq di def lu bon fasabbada li sotti alayhim ci ñoom rabbuka sabaram sawta azabin fasangum bugal bo xamni naw'u azab sawta azabin nakira gu reeyal li ta'dhim xeetu am bugal mu garaw inna rabbaka warna ni sabaram labil mirsad ma nga ca place fuglu kay ba famuy fuglo mbiri jami la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa nga xamni sabaram mu nga labil mirsad ma nga ca fuglu kay
يرصد أعمال العباد يراقبه فلا يفوته منها شيء ليجازيهم عليها. أيوة. فأما الإنسان أما ندنك مواجب كافر إذا ما ابتلاه ربه شكو برو ممنتو فأكرمه بتغمو ترى الكوتة شكو بير نتو لبخم نمو يسانتي جوخكو ألل جوخكو لنن ونعمه تمون خيول الكونات للدندم اليوم سانت فيقول دي وخني ربي سامبروم أكرمني ترى النمسا يا الله ما ترى المنكو يدامو اليوم نوي ترخلو سانت. وأما إذا ما ابتلاه ربه أما شكو برو ممنتو فقدر مقتل عليه جموم رزقه يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر قدر ضيق مقتل كورسكم اليوم من خمن جاملة ديريت دي نكي فيقول دي وخني ربي يسام بروم أهانني مما دويد يا الله ده ما ترخل يا الله ما غي جامل بروم مكو ميكو جامل يا الله كل يوانو كلا ديت نخمني ترانج نيول تيكوم ترخل نيكول تينيك والله ديريت دينغ إنما هو بطاعتي مويتا دغاي جام معصيه موي تورختل وكفار مكه لا ينتبهون لذلك يفري مكه لول دال دنجي ياو خامي بل ديت لا تكرمون اليتيم دوجين ترال نجيرم دوجين كو ديفال لو باخ سارخ كو ديمليكو اندك سين كوم ولا تحضون دوجين سوني دوجين نياخه ديغلي جانين ولا تحاضون جانين ورفد بده دونيو نياخانتي ديغلانتي على طعام المسكين تلال نعم مسكين طعام اسم مصدر واسم لما يطعم به والمراد به المصدر أمانا دون يصنع على إطعام المسكين إطعام موي جوخي نعم لولو موي لن يصنع أما طعام موي جمي نعم ويشي بابام والأحكام الشرعية تكاليف الشرعية إنما تتعلق بأفعال المكلف لا بالذوات لأن أتي شرعية تجيبي مكلف لا أجد أجي تجمي dudan legi ba ci njap soné ak tim ngani turab souf fardun fardu tem nga tuddi ci souf dudan xam nga ni souf aw yaram la aw jëm la fi'lul mukallaf de nga mana ahkamu shar'i la ta'allaqu bi dhawat wa inma tata'allaqu bi af'ali mukallafin kun fala budda min taqdiri ma la yastaqimu al ma'na illa bi fok nga natale lo xani manam ngani mana kon fardu bi moy isti'malut turab isti'mal je moy se jef de ci la taklif bi aju waye turab ci bop kon nak ta'am itam it'am mo taqniyo joxe ñam ala ta'amil miskin wa ta'kuluna turasa te da ngeen di lek ndono suñu de bayyi fa alal ja ngeen jekante ko bala gona ya mag ak lan ak lek lam man gudi aji dajale alal ja shadidul lam allamul jam dugen ko ñeblu te lolu lu haram la wa tuhibbun al mala tadgena sop alal kat bu ko sare ak ngagne xam nga ni sop alal gu yegg ci mu dox sa digante ak wajib ibada wala sop gu ande nay ba atano ca def wajibul mal lolu dong la wa illa tab'ub nafsu al insan moy sop alal dugge te sare adik faf deere lolu tag ko ni'mal mal salih lil rajul salih la hasada illa fi ithnain رجل آتاه الله القرآن فهو يقوم به آناء الليل وآناء النهار ورجل أعطاه الله مالا فصلته على هلكته في سبيل الخير كن على الغير مذموم كن على البغكو غني نيكوتيا وتحبون المال مانا نايتا دوتا ديف لي تيوار كون موي محل الذم موي طراسو مي وتحبون المال دنجينا بغ على الحب جمن بغوا كلا ديت اذا دكت الارض bes buñu mokale suuf dakkan mokala mokal zulzilat hatta yanhadim kullu bina'in 'alayha fumelna nim wax ci suratu taha denga la tara iwajan wala amtan kalla idha dukkatil ardu dakkan mutsaddi wa jaa rabbuka ta sabaram yaw mbiram amru rabbika ndax li yawm al qiyamah wal malaku malaka dik mana malaika yab saffan ni sap البرون رسالة لأرض الأمم وحسابها وعقابها ماتخ ملاكة يديك دفع سابي ورمدين في يوم القيام أننا وجي أتدك أندف بجهنم يو أندي جهنم حولنا يوم إذن بسكروك مجانلوك دوم آدمي كفاري جانلوك موم لأننا التقادو بسبعين ألف زمام جروم نار فكي جني نصلني كوي بفهم ويدير دي تبجدال
بأيدي 70,000 ملك لها زفير وتغيظ يومئذ بذكراك يتذكر الإنسان نت دانتا فاتلكو ويالنا فك مفاتلكو دانا جارين فوفا من ما يفركت مو الإنسان دي وأنا دانا فاتلكو لمساقني وان ويا وأنا له الذكرى نن لي أمتي وارغو كي جارين أمول وار أمتي الفوفو كي جارين دي نخ وقت عمل باسنا موي أدنا يقول نت دي وخنان واجه يفر يا ليتني أين يخون من قدمت ما داولون جف يو باخ لحياتي جي سما دندگي يا لون تمي داولون جف يو باخ ايمان بالله وعمل الخير فيومئذ بسكرات لا يعذب بوغل عذابه بوغل گملنا بوغل گي يالاي بوغل احد جن اجي بوغل نين دي ديغ فرعون ومن غيره ذقيانو سك نيدان زلوتات بولين دافني كين دنا سي بوغل بوغل يالا bis boba la yu'adhibu duma sa bugal bu azabahu bugal ga yalla bugal ahadun kenn musta bugal goni melde bu ko kenn releek bugal yi ngeen da deg ci wala yuthiqu du yewit wasaqahu yewam bamu yew ab yefer diko fatank san ci safar ahadun kenn musta fatan annu yalla ya rabbu ya ayyatuha an-nafsu yawbakan al-mutma'innatu badi ajdal ngamum yalla tax mu dal retex denga te moy nafsul mu'mina yalla nafsuni bakkan wuyu watako ñune ko irji'i dalul ila rabbiki jëm ci sa borom neena budé dé lañuy wax bakkanu julit bo xani ci ngeum la dundon tawhid yalla ci yalla bolé suñu roh nañ ko nan irji'i ila rabbiki dalul jëm ci sa borom denga mana ila amri rabbika iradati radiyatan bir mu ngay aji kontan ci yol ba mu lay yolé mardiyatan nga di ku ñu gëremitam ci sa jëf yu baax nga doon jëf indallahi bi amalik jami'atan bayna alwasfayn rad rida gogaram yalla ak rida gula yalla garam radiyallahu anhum wa radwan zalika liman khashiya rabba yalla nuko bokk ñu ni ko fadkhuli duggal yow bakan bi gemon mutma'in fi ibadi ci sama mbolam ay jam yu bax yi duggal and ak ñom wadkhuli duggal and ak ñom jannati sama aljana yalla nu ci bokk.